بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في الحض على الاجتهاد في التمييز بين الفرائض والسنن وفي عدم الغفول عنها. إن الذي دخل في الصلاة وجا بها في أحسن الهيئات بأن يصلي كما الله أمر سبحانه به على وصف ظهر، وأكمل الركوع والسجود وأكمل القيام والقعود، ولم يكن تارك شيء قد جلى منها وبعد الافتراق سئلا عما لها من الفرائض وما لها من السنن عند العلماء، وحكمها هل هي مفروضة أو مندوبة أو سنة فيما رووا، فلم يكن يعرف مما سئل شيئا وقال للذي قد سأل أفعل حين الناس يعبدون كما رأيت الناس يفعلون، فقال بعض العلماء لن تقبل صلاته وعذره لن يقبل. فصل لي ab dog la fil xaddi ci ñaax alal ijtihaadi ci farlu fit tamyiizi ci ràññee baynal faraa'idi diggante farataya was sunani ak sunnaya wa fi adamil xufuuli ak ci ñàkk sàggan anha ca ñoom. faslun lii ab dog la fil xaddi ci ñaax alal ijtihaadi ci farlu fit tamyiizi ci ràññee baynal faraa'idi diggante farataya was sunani ak sunnaya wa fi adamil xufuuli ak ci ñàkk sàggan anha ca ñoom. sëriñ bi dog bi da ci jàngale di ci ñaax jullit ñi ngir ñu mën a ràññee farlu lool ci ràññee ak ci xàmmee seeni farata ak seeni sunna te bañ ca sàggan, ndax ki la ëpp diine mooy ki la gën a farlu ci ràññee ay farataam ak i sunnaam di ko jëfe. moo tax sëriñ bi dog bi li muy yaatu yaatu lépp loolu rek la ci jàngale. inna allazi naka ka nga xam ne daxala dugg na fi salaati ca julli ga wa jaa mu dikke biha ca julli ga fii axsanil hayaati ci gën gaa rafeti melo ya bi ay yusalliya ci mu jullee kama ni ki nga xamee ni amara digle na allahu yàlla subhanahu tudd naa ak sellam bihi ci moom ala wasfin ciw melo zahara wow feeñ na wa akmala te matale na ar rukuuca rukuuc ba wa sujuuda ak sujuud ba wa akmala te matale na al qiyaama taxawaay ba wal qucuuda ak jataay ba walam yakun te nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara
qad jala lool feeñ na minha ca julli ga wa su'ila te laajeef ko baadal iftiraaxi ci gannaaw noppi ga amma walif la nga xam ne laha ñeel na julli ga minal faraidi ci ay farata wama ak la nga xam ne laha ñeel na julli ga minas sunani ci ay sunna indal ulamaa'i fa borom xam-xam ya wa xukmiha akub atteem hal ndax hiya moom mafruudatun lu ñu farataal la aw manduubatun wala luñ sopp la aw sunnatun wala sunna la fii ma ca la nga xam ne rawaw nettali nañ ko falam yakun nekkul yaarifu di xam shay'an dara mimma ca la nga xam ne su'ila laajeef na ko wa qaala mu wax lilladi ñeel ka nga xam ne qad sa'ala laaj na af'alu danaa def kama ra'aytu comme ni ma gisee annaasa nit ña yaf'aluuna ñuy def xiina ya'buduuna waxtu wa dana jaamu annaasu nit ña fa qaala wax na baadul ulamaa'i lenn ci boroom xam-xam yi lan tuqbala déeful nangu salaatuhu ak julleem wa udruhu te ngantam lay yuqbala déefu ko nangu inna allazi naka ka nga xam ne daxala dugg na fi salaati ca julli ga wa jaa mu dikke biha ca julli ga fii ahsanil hayaati ci gën gaa rafeti melo ya bi ay yusalliya ci mu jullee kama ni ki nga xamee ni amara digle na allahu yàlla subhaanahu tudd naa ak sellam bihi ci moom ala wasfin ci aw melo zahara wow feeñ na wa akmala te matale na ar rukuuca rukuuc ba wa sujuuda ak sujuud ba wa akmala te matale na al qiyaama taxawaay ba wal quuda ak jataay ba walam yakun te nekkul taarika shay'in di aji bàyyi dara qad jalaa lool feeñ na minha ca julli ga wa su'ila te laajeef ko baadal iftiraaxi ginnaaw noppi ga amma walif la nga xam ne laha ñeel na julli ga minal faraidi ci ay farata wama ak la nga xam ne laha ñeel na julli ga minas sunani ci ay sunna indal ulamaa'i fa boroom xam-xam ya wa xukmiha akub atteem hal ndax hiya moom mafruudatun lu ñu farataal la aw manduubatun wala lu ñu sopp la aw sunnatun wala sunna la fii ma ca la nga xam ne rawaw nettal nañ ko falam yakun nekkul
yaarifu di xam shay'an dara mimma ca la nga xam ne su ila laajeef na ko wa qaala mu wax lilladi ñeel ka nga xam ne qad sa'ala laaj na af'alu danaa def kama ra'aytu comme ni ma gisee annaasa nit ña yaf'aluuna ñuy def xiina ya'buduuna waxtu wa dana jaamu annaasu nit ña fa qaala wax na baadul ulamaa'i lenn ci boroom xam-xam yi lan tuqbala déeful nangu salaatuhu ak julleem wa udruhu te ngantam lay yuqbala déefu ko nangu sëriñ bi dafa wax ni ki nga xam ne dañu ko gis mu julli ak julli ba mu àgg ca anam ya gën a rafet matale rukoo ya ak sujjóot ya ak toogaay ya ak njàng ma lépp mu defe ko niñ ko santaane waaye nag moom xàmmeewul lan moo cee farata ak lan moo cee sunna ak lan moo cee lu ñu sopp ak ndax jëmmi julli gi ci boppam farata la wala lan la moom daal niñ koy defee la xam bu baax waaye nag xamul àtte ba kooku sëriñ bi dafa wax ni lenn ci boroom xam-xam yi dañoo wax ni la mu def baaxul duñ ko nangu ñi wax loolu nag al imaamul Awfi ca la ànd ngir rekk fonk guñ fonk diine ak bañ kenn bañ ko sàggane moo tax ñu wax ju mel noonu ngir jàjj ci nit ñi ngir ñépp mën a jàngi seen diine di ko jëfe bañ ci toppandoo waaye nag sëriñ bi li mu ànd ak mbooloo ci boroom xam-xam incha allah sunu bind bii di ñëw dana ca ñëw waaye bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni na ngeen di julli comme ni may jullee sallu kama ra'aytumuni usalli la mu ca gën a bëgg mooy bala ñu koy def ñu xam biir julli ga la ca nekk lépp ci at door di ko def ndax moom ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan jàngale ay saxaabaam di leen teqantalal seen diine di leen ko xamal waram xam-xam yi bi ñëwee tamit gën cee defaat ak farlu gën cee taxawaat gën koo teqantalaat bu baax a baax ndax aay bi ma tuddoon ci alxuraan bi muy digle laab cër yi nga xam ne ñoom lañ war a raxas ak yañ ca war a masaa lu ca nekk andi na ko tudd ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dolli ca yeneen cër yoo xam ne day gën a matal njàpp mi muy cër yoo xam ne sunna la ñu nekk kon jullit bu ne war naa gën a farlu ci diineem bañ cee xaar kenn fexe kemtalaayal kàttanam lim ci jaamoo yàlla lépp mu xam ko la ci am maslaa ci addunaam te na muy liggéeyee na muy jaayee na muy jënde na muy takki soxna na muy yore njabootam na muy yore këram lépp rek mu fexe ba ràññee ko ba xam ko ndax loolu mooy tax lislaamam mën a rafet kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mal rabbi